asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar baax j'espère que yéen a ngi si jàmm di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof vidéo tey bi nag vidéo courrier AdSense la comme ni nga ko xamee mais avant ñëw si courrier AdSense yi am na benn lettre bu ci tàbbi du courrier yàgg nañ ko wax di mais ñu fàttaliwaat rek parce que tamit rappel bi du wàññi dara quoi voilà parce que am na ñoo xam ne peut-être ci vidéo bi la ñuy tombé pour mën a bàyyi xel loolu balaa ñëw nag ci li nga xam ne mooy courrier AdSense yi ñu leen di fàttali promo yi nga xamante ni waxoon nañ ko ci formation yi nga xamante ni maanaam dañ ko nekk di ko def waxoon nañ nag le 31 janvier ci minuit la promo yooyu di yem voilà bëggoon naa nag si ginnaaw ñëwoon def ci vidéo mais malheureusement aw moon temps pour def ko ma xawoon a grippé tam tuuti voilà xam naa fatiguement bi ma xawoon a jàpp moo tax malheureusement bu jumoon def vidéo promotionnel comme ni ma ko bëggee woon mais nag comme courrier dafa am tey ñu profité ci fàttali leen ko parce que ba léegi tamit des na ñaari fan tey le 29 des na le 30 ak le 31 pour ñu xam ne bëgg nañ ci dugg bëgg ci duggee li nga xam ne mooy prix actuel yi loolu mooy lan mooy formation li nga xamante ni moom mooy montage vidéo ci logiciel Filmora formation boobu xam ngeen ni 25000 moo nekkoon accès bi moo nekk accès ba le 31 janvier ci 0 heure ku ci bëgg a dugg 25000 nga si duggee au delà du 31 janvier 2026 ci 0 heure ku si bëgg a dugg yaa ngi joxe léegi 45000 pour mën a am accès ci formation Filmora ñu bàyyi ko xel bu baax a baax formation bi nga xam ne lancé nañ ko tamit bu yàggul muy formation 100% IA pour defar ay vidéo utiliser ay outils IA pour defar ay vidéo pour YouTube formation boobu tamit comme ni nga ko xamee ku ci bëgg a dugg yaa ngi joxe ñi si dugg ñëpp loolu lañ joxe 45000 mooy accès bi bu ñu demee nag ba nga xamante ni 31 janvier muy ginnaaw suba parce que suba la 30 ginnaaw suba ci 0 heure waaw loolu dootul valable ci voilà bi mooy dernière vidéo bu ma siy def ci wax si loolu mooy dernière vidéo promotion bu ko defee day jógee 45000 dem li nga xamante ni moom mooy 75000 loolu ñu bàyyi ci xel bu baax changement yi li ko waral nag mooy formation yooyu yëpp ay formation yooyu dund la lu ñuy continuer di def ay vidéo la duñ ko mën a bàyyi mu nekk yenn montant yi rek dañuy continuer di jël temps bëri di ci defar ay vidéo loolu ñu bàyyi ko xel loolu moo ko waral mu des tam formation bi nga xam ne mooy formation Facebook business muy formation bi nga xam ne marketing internet ak vente ci Facebook lañ ciy jàngale boobu tamit xam nga ñu ngi ko defoon 22500 yàgg nañ ko lancé 22500 lañ ko defoon pour ñu bëri rek mën ci am accès voilà bu ñu demee tamit ba le 31 janvier ci 0 heure moom tam même chose dootul nekkati loolu mais 65000 lay nekk ko ci bëgg a dugg léegi nag koo xam ne bëggoo cee duggee prix yi ñuy bees yi ñuy def ci 2026 bi da nga ciy dem a dugg actuellement nii balaa ginnaaw suba ci 0 heure bu ko defee di nga ci mën a duggee prix actuel te après luñ ci mënti def tamit yow doo fayaat doo yokk à vie la formation yi ñuy def yëpp formation boo ci xas dugg benn yoon ak ñun luñ ci mënti defaat yow doo fayaat noonu la ñuy doxalee ñun ci formation quoi voilà loolu mooy côté social bi quoi voilà ñu bàyyi ci xel baax léegi nag formation yooyu yëpp ma lay wax nii am na bu leen coiffé muy formation YouTube Elite Gold muy formation bi nga xam ne ku ci bëgg a dugg yaa ngi joxe 190000 mooy accès bi nga xam ni moom formation la boo xam ni maanaam ay secret YouTube yi ñu mënta jàngale publiquement yi yëpp foofu lañ koy jàngale lu bees sam lu ñu découvrir ci YouTube loo xam ne amal na njëriñ ay youtubeur foofu lañ koy jàngale voilà formation boobu tam boo ci duggee en même temps dugg nga ci formation boobu YouTube Elite Gold am ni les secrets de YouTube la pour mën a générer maanaam minimum 1000 euros wala $1000 ci YouTube par weer jëm kaw formation bi tam boo ci amee accès en même temps amaale nga accès ci formation Facebook business bi marketing Facebook ak publicité Facebook gratuitement te doo fay am nga accès ci formation maanaam montage vidéo Filmora gratuitement te doo fay am nga formation maanaam accès ci 100% IA gratuitement te doo fayat voilà boo duggee ci formation YouTube bi nga xam ni mooy YouTube Elite Gold formation boobu 190000 la benn yoon nga koy fay dootoo ko fayati fii ba yàlla mi ngi ñuy may wér may ñu ñuy mën a nekk di liggéey li ñuy liggéey nii luñ ci mënti defati da nga ci bénéficier wu benn yoon ngay fay jeex na accès à vie la voilà te lépp luñ defati tam ci yeneen formation yëpp da nga ci am accès kon boobu je crois moo gën a duun dugg ci moo ëpp bénéfice que dugg ci benn yi peut-être sauf que koo xam ne yow peut-être nekkoo youtubeur mais Facebook kese moo la intéressé nga dugg ci Facebook wala youtubeur nga mais yaa ngi doxal sa affaire ci YouTube mais montage kese nga bëgg a maîtriser nga dugg ci Filmora et cetera mais koo xamante ne yooyu bëgg nga ci am accès li gën a économique mooy nga dugg ci YouTube Elite Gold li ma wax nag 190000 yi mi ngi yem li nga xamante ni mooy ginnaaw suba ci 0 heure ginnaaw suba ci 0 heure
formation boobu kenn doot ci mën a duggee 190 000 léegi montant bi ñu koy def nag maanaam bu ñu demee ba au delà maanaam du 31 janvier dinañ wax formation YouTube Elite Gold exactement maanaam ñaata nan lay tëddee ñaata lañ ciy duggee ak yi nga xam ne moo ci des yëpp ñu defal ko vidéo boppam boo xam ni dañ ko gën a présenté mais pour l'instant jàppaguma ni montant tel la ci nit di duggee waaye bu ñu demee ba 31 janvier moom ku ci bëgg a dugg dama la naan nga xaar ba ma déterminer montant bi ji siy duggee parce que fu mu nekk ni bu ñu nekkee 31 janvier dañ koy tëj ba déterminer prix bi du yàgg nag ay 2-3 jours rek après ñu def ci vidéo soog koo biwaat incha allah loolu mooy li nga xam ne moo si nekk formation Facebook bi tamit def nañ ci marketing internet def ci Facebook formation Facebook laay wax rek pour bu gën a noppale mais ñaari formation la ci benn formation dañ cee def formation marketing internet def ci tam formation publicité Facebook muy ñaari formation ci benn formation voilà léegi nag formation boobu ñu bëri dañuy bëgg ay boutique Shopify moo tax dinañ ci yokk tam li nga xamante ni mooy boutique Shopify def ci quelques vidéos tamit nooy lancer publicité ci ordinateur loolu dañ ko si yokk te buñ ko si yokkee tamit su la fekkee nga dugg si maanaam doo fay dara comprendre nga même bu la fekkee nga dugg ci 22 500 yooyu ñu si yokkaat yëpp gratis la pour yow voilà loolu nag mi ngi yem ginnaaw suba ci minuit ku ci dugg au delà ginnaaw suba ci minuit muy le 31 janvier 2026 soo ko passé maanaam 65 000 la ngay joxe pour dugg ci waaw parce que yeneen formation yi ñu ciy dolli moo koy waral loolu mooy li nga ne bëggoon nañ leen ko fàttali voilà ji jéggul nag si yeex bi ma yeex def vidéo comme ni ma leen ko waxee waaye yaram bi dafa xawoon sutante tuuti donte tëraluñu quoi tamit mais nekkuñu woon trop pour def vidéo quoi voilà loolu moo taxoon defuñu si vidéo ñu comme nag ak ay courrier ñëw fi tey ñu profité waxaale ci loolu waaw ñi nga xam ne intéressé na woon ñëpp képp koo xam ne YouTube Elite Gold intéressé woon na la nga bëggoon si dugg ak 190 000 jéem cee dugg balaa ginnaaw suba ci 0 heure sinon montant bi dina changer te mën na am mu doublé loolu ñu bàyyi ci xel voilà. léegi nag balay ñëw si courrier yi am na benn courrier bu fi ñëw bii xam nga ni nga gisee du courrier AdSense lan la chèque la waxoon naa AdSense yi bu leen ci di def chèque parce que bu ngeen defee chèque li muy indi mooy ñu envoyé leen ko nii parce que seen ñu bëri seen AdSense yi adresse boîte postale bi bu ñu jotee code après moom lañ ciy bàyyi moo tax bu ñu envoyé courrier bu ñu envoyé chèque bi ñëw ci man yàgg naa ko wax ci ay vidéo chèque bi ki ko moom mi ngi tudd Babacar Ngom moom moo dem def mode de paiement chèque ñu envoyé ko chèque bi ñu la envoyé chèque bi nag bu ñëwee léegi problème bi mooy doo ko mën a retirer ñu xool ko voilà waxoon naa leen chèque yi day am jafe-jafe bu ko kenn defati sa compte banque bu ko kenn defati bokk si sa compte AdSense sa compte banque Google AdSense mooy compte banque waa Google quoi voilà loolu da yaakaar naa waxoon nañ ko mais terewul ba léegi am na ñoo xam ne dañuy continuer voilà di ko def voilà nga bu ngeen xoolee mi ngi nii voilà chèque baa ngi nii lay mel voilà lii ñu siy boole bii këy partie bu weex bi mooy partie bi nga xam ni adresse beeg turu nit ki lañ ciy def mais chèque bi kase moo nekk nii boo ko jëlee fii ngay lem dagg ko lu vert lii bu doon da nga nekk dëkk boobu dañuy encaisse chèque lii ngay dagg yóbbu ko ci banque bi sa compte yow sa dem si sa banque jox ko sa waa banque ne leen dama koy verser sama compte ñoom après dinañ ko dugal waa Google fay xaalis mu dugg sa compte mais fi mu nekk nii banque boo ko yóbbu ñun la ñu luñ jël chèque euro c'est ça le problème banque Sénégal yi day am ay problème bu doon Europe la du am problème man jamono yi ma nekkee Espagne jamono yooyu nga xam ni chèque ngay fayee ko boobu ñoom mode de paiement bi mi ngi dox normal man dama doon dugal chèque ñu envoyé sama chèque ma jël ko nii dem ci agence bi soruloon kër su ma demee déposé ko fa nee nañ ko verser sama compte 2 jours ma gis maanaam crédité nañ ko sama compte voilà mais fii day am jafe-jafe chèque euro yi pour nga recevoir loolu muy tekki mooy bu leen def ci seen compte AdSense yi mode de paiement chèque def leen ci mode de paiement maanaam compte bancaire voilà transfert électronique ngeen di def après nga jël sa information banque yi nga dugal ko loolu yëpp def naa ci ay vidéo mi ngi ci chaîne bi nga suivre ko di nga xam niñ koy defee voilà loolu moo gën a noppale ngeen mooy tam banque yi nga xam dañuy dagg ay taxes yu bëri mooy banque commerciale yu mag yu yàgg yi fii nekk rek bëgg ma tudd seen tur di tooñ mais ngeen comprendre ko voilà bu dee ci banque yi man yi ma utiliser laa leen di mën di wax fay ñu ma xaalis pour ma leen defal promotion mais dama gis ni maa ngi koy utiliser te aw ma ci problème loolu kese la muy lan muy UBA Ecobank maa ngi leen di utiliser personnellement te aw ma ci problème bis bu ma ci amoon problème dinaa ñëw fii toog ne leen UBA maa ngi ko doon utiliser nangam wala Ecobank wala Ecobank nangam mais comme yàlla dogal na maa ngi koy utiliser ba léegi macha allah aw ma si benn problème kon moo tax loolu rek laa leen mën a wax léegi-léeg dindi ma non banque sangam dama la mun nga ko ubbi banque yi baax bëri na mais man mënuma la ne demal ubbi si banque tel te fekk man aw ma fa compte
loolu logiqueul daal voilà voilà logiqueul voilà. léegi bu ñëwee ci courrier AdSense yi courrier bi si jiitu Hafsatu Li sa courrier AdSense ñëw na. beneen bis topp Ousmane Ka yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Assane Gueye yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ali Gaye yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Rawane Dieye sa courrier AdSense ñëw na. Bolle Ba sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Pascal Demba Diop sa courrier AdSense ñëw na. Abdou Fam sa courrier AdSense ñëw na. Mohamed Lamine Thiaw sa courrier AdSense ñëw na. ak Lamine Niass sa courrier AdSense ñëw na. Mohamed Sey sa courrier AdSense ñëw na. ak Mamadou Ndour yow tam sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Fodé Keita yow tam sa courrier ñëw na. Marie Diouf même chose sa courrier AdSense mi ngi fii disponible na. Ibrahima Sène sa courrier AdSense mi ngi fii. Mouhamadou Moustapha Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na. ak Moussa Diom sa courrier AdSense ñëw na. bi mujj bi mooy Awa Sall sa courrier AdSense ñëw na. loolu mooy courrier yi nga xamante ni waa ñëw na fi tey après seen ay borom ku ci seetaan vidéo bi te fekk contacté gu ma la bul hésiter nga envoyé message comme ça ñu mën la ko faciliter nga mën si jot voilà. loolu mooy li nga xam ne am na ci léegi ñu leen di bàyyiloo xel YouTube bi nag xam naa temps yi si ginnaaw bëri na ay raxas yu mu doon def xaw a metti li naan raxasu YouTube day fa bool voilà. bëri na seen yu bëree bëri yoo xam ne YouTube supprimé da leen yi démonétiser ne leen et cetera ci diggante novembre décembre ba janvier bi voilà. loolu léegi li ko waral YouTube da doon def nettoyage voilà loolu temps en temps dañ koy def nettoyage xool yi respecté règlement yi et cetera waaw ñu supprimer yu bëri voilà. loolu da ci am léeg-léeg tam am ñu supprimer ñoo xam ne erreur lay nekk tamit yooyu boo defee appel sëpp ñu delloo la sa chaîne. yow fekkee nag da nga jalgati règlement ak lu mu sew ñu supprimer ko duñ la ko delloo léeg-léeg sa mun nga mer ne YouTube naa nga fekk na yaa jalgati règlement mais xamoo règlement bi nga jalgati voilà. moo tax incha allah rabi bu ñu yàlla mayee wér gi may ñu tal gi may ñu temps bi tamit voilà xaw na jafe tuuti temps mais buñ ko yàlla mayee dinañ defaat ay yeneen vidéo dinañ ñëw si règlement yi gën see xóotal pour youtubeurs yi Sénégal yi gën a comprendre règlement yi. maanaam dañ naan si yoon normal sax muy loi dëkk yi dañ naan la yoon dafa sew léeg-léeg nga def dara te xamoon ni yoon da koy tere nga defee ne sax maanaam yow da ngaa nekk ci dëgg bi nga koy def mais bis boo demoon si tribunal ba ñu waxal la article yi koy tere da ngay jommi sax da nga naan lii nekkate nii la demee voilà. parce que yoon dafa am ay sew-sew waaye ay subtilité loolu la. YouTube tam même chose seen règlement yi daa bëri ay sew-sew voilà ñoom lépp lu ñu mën def protéger seen bopp def nañ ko loolu ñu koy bàyyi xel bu baax. moo tax nit dina jalgati règlement maanaam de bonne foi jalgati règlement sans mu xam ni dafa jalgati règlement ñu supprimer seenam mu mer di kaas doole mu wax ko fekk na moo jalgati règlement maanaam mais mu defe ne jalgatiwul règlement loolu day am voilà. loolu ñu bàyyi ko xel bu baax c'est très important di jéem def maximum possible di respecter règlement YouTube yi. bul jalgati règlement mukk bu YouTube teg ne parce que am na ñoo xam ne gis naa leen ñu koy jalgati ñu ngi ci YouTube loolu valableul voilà valableul yàlla mu ngi nii moo ñu bind ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun bu ko neexee mu faagaagal la heure bu ko neex minute bu ko neex seconde bu ko neex te ñu bëri ci ñun règlement yi ñu yàlla tegal respecté wuñ ko te ñu ngi fii di dox suñu soxla. léegi nag doone ma sàmba moom gis naa ko waa du julli du woor te day naan sàngara nga ne kon pourquoi man lu tax man tam duma ko def mi ngi ni dara jotu ko quoi ma sàmba ay affaire am ngi dox ma sàmba ngi dawal 4x4 ma sàmba mi ngi yor ñeenti jabaram am ay immeuble am te ma sàmba du julli du woor di naan ba pare di naan sàngara nga ne kon man est-ce que du ma def ni moom non même boo yorul woon dërëm bul def ni ma sàmba c'est valable ci YouTube. loo munti gis ay nit ñuy jalgati baleen ak YouTube ñoom ñoo xam nuñ koy lijjante YouTube après bis dina ñëw dina jóg si ñoom yow jéem a respecter règlement yi aussi simple que ça du lu compliqué. àdduna bi ñuy dund rek mën na ko misaal ñoo munti gis si dëkk bi ñuy jalgati règlement yi yàlla teg yow sa yoon bu mu si nekk loolu nga leen di jéem a wax ni ñu jéem a normal di leen jéem a corriger bu fekkee may nañ la ko wala boo ko mënoo leen a corriger nga boo julli ñaan yàlla nga leen musal ci seytaane soppi leen ba bañ jub voilà mais bu leen toppandoo mukk bul gis kenn di jalgati règlement bu yàlla teg nga koy toppandoo soi-disant waa ji mi ngi koy jalgati te dara fekk ko ci wala affaire mi ngi dox pour combien de temps mi ngi dox pour combien de temps
mi ngi dox pour temps bi mu muy def ci kaw suuf parce que wërsëgam la ko yàlla jox rek loolu jotewul dara ak règlement yi muy jalgati voilà loolu ñu bàyyi ko xel c'est très important même soo la ci YouTube rek ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax loolu am na ci solo parce que nga nekk di gaawantu ba jalgati ay règlement après am seen buy dox gañ a xaalis commencé gañ YouTube jékki-jékki démonétiser dafay mel ni dañ laa fekk ci jamonoy seddaay sotti la maanaam paano ndoxu glace noonu lay mel dootoo sawar a defati dara dootoo sawar sax defati seen YouTube baaxul day damm moral wala YouTube jékki-jékki fekk sa seen buy dox YouTube jékki-jékki supprimer ko nga def appel YouTube ne la ñett duñ ko indiwaat c'est fini boo amul motivation dëgg mën nga faa jaaree woon damay bàyyi YouTube comprendre nga voilà moo ngi mel ni rek maam nga nekk ci dëkk bi di liggéey ñu jékki-jékki rek te ni ànd la am yorotoo dara nga xëy rek yorotoo 1000 francs yorotoo ko nga découragé ne dootuma liggéey voilà loolu nag am na lu ko gën mooy nga respecter règlement yi yor chaîne buy dox nga yor chaîne bu chaîne bi di mën a monétiser 10 ans ak nga yor chaîne bi monétiser 6 mois ban moo gën nga monétiser 6 mois di gagné ay 2000 euros ak nga monétiser 10 ans di gagné ay 500 euros nga monétiser 10 ans di gagné 500 euros moo gën par weer voilà parce que long terme dafa am solo yàkkamti ba mu ëpp tamit baaxul jeunes yu bëri nag dañoo yàkkamti ba mu ëpp voilà ba mu ëpp ñi nga xam dañuy nekk ci YouTube di def lu leen neex sa des fois ñooy yàqal ñeneen ñi voilà parce que ñoo tax YouTube bi toujours di teengal di changer ay règlement di gën a compliqué yàgg naa ko wax YouTube bu njëkk ba da nga doon créer chaîne bi tey monétiser ko tey comprendre nga voilà 1 mois 2 mois commencé nga fayee ko tey ngay ubbi chaîne bi tey dugal ci ñeenti vidéo tey demande monétisation tey ñu accepté ko tey voilà ñu yàgg ci YouTube xam nañ li may wax man def naa ko man bay tay voilà mais léegi boo ñu dem ba yàgg ñuy commencé di changer règlement yi di changer parce que nit ñi ñooy jël lu ñu yombal di ko utilisation bu baaxul même àdduna noonu lay fonctionner yu bëri yoo xam ni état yi dañ koy def comme ay règlement di bunkeriser di indi ay jafe-jafe parce que nit ñi utilisation bi ñu koy defee du baax même immigration bi ngay gis dëkk tubaab bi des fois ñuy indi ay affaires yu sévères pour ñuy émigrer yi di leen sonal et cetera parce que lu si bëri des fois dañuy gis dañ koy fay def te du nekk normal te du leen neex ñu commencé di teengal voilà teengal boo gis rek dañoo yolomaloon am ñu xaabaabal ci yolomal gi ñu mujj teengal moo tax xaabaabal ci yolomal baaxul lu ñu def mu yolom rek teewul lu mu yolom respecté ko mooy tax affaire bi continuer di yolom di dem mais sinon rek bés bu ñu ko teengalee dootul enrager kenn te loolu dafay poser problème ñu bàyyi xel bu baax yooyu ay quelques suggestions loo xam ni ñu gën koo bàyyi xel xam ni règlement yi tamit tout est écrit noir sur blanc kooku lire di nga ko comprendre di nga ko xam pour ñi nga xam nag peut-être jànguñu français te nekk ci YouTube bi te dañu suivre dinañ leen defal incha allah ay vidéo yoo xam ni expliquer leen suñu kéemtalaay kàttan règlement bi pour ngeen ci olof pour ngeen gën koo mën a comprendre comme ni ngeen ko xamee man defuma vidéo pour ay japonais defuma vidéo pour ay chinois defuma vidéo pour ay pakistanais defuma vidéo pour ay américains defuma vidéo pour ay mauritaniens wala ay maliens man damay defar ay vidéo pour les sénégalais moo tax sama vidéo yëpp dama koy en wolof formation yi may def yëpp en wolof laa koy def parce que làkk boo ci jël pour suivre YouTube déjà am na ñu nekk dëkk yooyu di ko def kon ku bëgg a suivre YouTube en français demal nga xool ivoiriens yi koy def camerounais yi koy def comprendre nga ak français yi koy def ak belges yi koy def ak li nga xam mooy canadiens yi koy def ñu ak ivoiriens yeeg ñoo ñëpp dëkk yëpp am na ñu koy def di ko def en français di ko def efficacement voilà léegi nag man damay def YouTube pour les sénégalais moo tax ma koy def en wolof pour mu leer nañ ñëpp mun ci bénéficier wu voilà léegi-léeg nit ne ma non est-ce que sa chaîne est-ce que doon France nanga parce que dañuy topp vidéo yi gis ni peut-être li ñuy expliquer intéressé na leen mais duñ dégg wolof ñu dem jàngi wolof ndax majorité personne dégg wolof comme waa kii ni ñuy def waa Allemagne booy dem boo bëggee def regroupement wala yu demee noonu pour dem Allemagne wala nga bëgg ñaar ay visa des fois si yenn affaires yi bu dul rek visa tourisme ak yooyu mais nga bëgg fa dem tooge dañ lay obligé da ngay jàng fii allemand def formation jàng allemand fii ba am ci diplôme soog la danga ngay visa pour ça seen làkk bi comme dafa tëju foofu rek lay am Autriche Allemagne diggante boobu lay am dañoo bëgg ñu bëri dégg ko moo tax dañuy imposer loolu des fois ci yenn condition visa yi voilà mais yeneen dëkk yi xam ne amuñu problème moo xam duñ def loolu voilà moo tax loolu c'est très important wolof bi tamit doon la ñun si la ñuy préférer def ay vidéo suñu formation yëpp ci liy def ci lañ koy def lépp lu ñuy jàngale ci internet ci wolof lañ koy def voilà ñiy def chaîne YouTube en français mënoon naa def comme ñoom
chaîne YouTube en français yi moo ëpp xaalis moo gën a dox ci ngay ëpp audience internationale booy jàngale YouTube wala ngay jàngale crypto-monnaie wala ngay jàngale Facebook wala ngay jàngale li nga xam ne mooy création site internet wala ngay nekk ci Shopify ngay def li nga xam ne mooy dropshipping loolu yëpp loo si mun ci nekk di def loo xam ne business internet la nga koy def en français wala en anglais moo gën a ubbeeku ci ngay gën a mën a amee ouverture ci ngay ëppee xaalis booy gagné pur et dur ci sa chaîne YouTube que nga koy def en wolof loolu xam naa ko bu baax a baax parce que nekkuma nag maanaam ku bees tàq ci YouTube xam naa bu baax loolu yëpp xam naa ko dëkk yi ngay ëpp xaalis yooyu gagné langue yi ngay ëpp xaalis yooyu gagné audience yi ngay ëpp xaalis yoo gagné yëpp xam naa ko te yàlla def na jàng naa français mun naa ko wax mun naa def ay vidéo en français waane choix la loo gis rek choix la man bi may créer chaîne bi créé wu ma chaîne pour français yi parce que bu dee loolu mun naa defar sama chaîne YouTube jàpp sama ñaambur toog sama kër di monétiser sama ay chaîne jàpp sama ñaambur kenn du ma xam mais bi ma décidé pour jàngale sénégalais yi laa bëgg ñu comprendre YouTube bëgg ñu bëri ci YouTube bëgg ñuy gagné xaalis ci YouTube looloo tax léegi nag te Sénégal loo fiy def pour mu percer dëgg en wolof nga koy def choix bi loolu la voilà mais du ñàkk a xam nañ internet li ciy dox ak li doxul ci domaine yu bëri yu bokkul xam nañ ko comprendre nga ci business bi xam nañ ko maîtriser nañ ko xam nañ ko jàng nañ ko def nañ ci formation waaye suñu choix mooy ñu fexe nit ñi YouTube gii nga xam ne gis nañ ni moo gën a nekk démocratie ci yeneen plateforme yi plateforme boo ci jël soo jàngul français pour nga liggéey ci problème bu rëy la comprendre problème bu rëy la pour nga defar ay site internet te jàngoo français blocage ngay am doo dem comprendre nga pour nga def dropshipping te mënoo bind benn langue ci monde bi blocage la YouTube mën nga bañ a jàng benn langue di ko def ñu bëri ñu ngi Sénégal di monétiser ci YouTube vidéo yu ñu def lañ suivre ubbi chaîne ba koy monétiser te peut-être mën naa boo leen bindalee seen tur sax duñ ko mën lire loolu bokk na ci li yu gën a pousse ñu choisir YouTube choisir ko def li nga xam ni mooy en wolof voilà loolu ay quelques leeral la yoo xam ne des fois am ñu may di bëgg chaîne yi nga def en français wala naa ma non français boo ko doon def français moo ëpp xaalis xam naa ko de yaa xëyti xam naa ko voilà mais du man sama xaalis kese quoi moo ma intéressé sama xaalis ak xaalis ñi nga xam dama bëgg ñu am xaalis voilà parce que man xam naa nu ñuy amee xaalis internet ba pare man sama cas du problème mais ñi ko xamul laa bëgg ñu xam ko te damaa bëgg ñu bari loolu la voilà yaakaar naa leer na kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness, if you wanna play